na ngeen si daaw maa ngi def contrôle judiciaire par 2 mois ndeysaan gars yi naan ma ñëwal signé si del signé si ndax yow da nga doon xeex di jàppale Ousmane Sonko maa tey metti woon na waaye tey jeex na tey de jeex na tey de yoonu commencé di daw ñii di daw ñooy jàpp foo jëm ñu ànd nañ seetaani football déedéet saw pour la jéeri borom nag ak meew toogal fii yow sunu doom nga ba la ngay génn dem dëkku jàmm dan laa sang ba nga set ndax dangaa tilim waaw waaw jërëjëf Ousmane Sonko yow mi ñu libéré ànd ak yow di xeex doo si am gàcce ànd ak yow di xeex ndam rek nga si am merci Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République Sénégal bëkk de moo jaay seen xol yaa ngi dagg de dem siin ñu jox ko addiye 27 milliards bu doon Macky Sall nag du ko wax si kaw danaan patt ak moom waaye kii dafa siiwal ni